بسم الله الرحمن الرحيم ييني عندك بسمله تي في تخاو تيم تي فاج سيني بغ بغ تي اي فيديو يو ام سولو ابوني لين كي سوني سين بي دي بسمله تي في بولين فاتي بس كولونس نوتيفيكاسيون بي غير جوت يينيني فيديو يو لين امال نجاري بسمله تي في سوني ييتي اياك نعبد واياك نستعين dañu am yene 14 régions yépp def ko 14 régions yépp région Dakar mi ngi len ci wo kaddu gogo lan la bamatar jallale ko waaw assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di len jaajeufalat yeen ñepp ñi fi téewon ci oustad taha ñang ci daram ji ngir massawuko def ji ñuko def nga xamne mbollem serigne dara yi lañ ko def amna yu ñu teunk yo xamne ni xeyna après danañ ci wax ak ñan ci wara waxal waye li ñu depo ñun ñi fi tew ñep ci luddul ben tour mais mbollem kuy serigne dara ak kurel bo man ti bok ñoo ngi lay ñaan dimanche gi di ñew ñu def ko journée nationale ngir ñaan def ay dok wacce kamil ngir yalla dox suñu digënté ak ñi di nu tek fitna ji nu nuy tek ndax amunu luddul ñaan ad du'a wa silahul mu'mini ñaan moy ngannaayel julit da ñi jugg outel sinu amnañu police amnañu gendarmerie amnañu seeni milliards mais ñun amunu yoyu amunu fetal amunu jasi mais amnañu sunu allahumma ak jeego juñ man ti def allahumma mo ci jitu dana am yu ci top nak waye dañoo bëgg dimanche ji di ñew ca parcel ñu dëkke dakaru fudul dakaru rabité be fédération be mbollem kureli fa nga nek coordonner sey nit mu nek journée nationale ban heure di dakaru di fatik di mbour di kaolak di tamba di fumu mbollem serigne dara yi nañu dajalo 11h ci suba ndax dawandiku ñi nga xamne war nañu delu fu suba fu sori 11h na fa fek ñep ta lata bobu ku meun nga jital say kamil ak dok jital ko waye bis ba kuy ñew di serigne dara indalel sa kamil ko meuna andalel ci say talibé andal ak mom ñu dajalo fa wacce ay kamil def ay tabat yada def ay alam tara bax baxa ku ko am indale ko ku am sayfiu indalel ku am ñaan go ku am sayful ada indalel mbollem arme bu wa dara am nañ ko genné dimanche di di ñew te inshallah du fi am dimanche moy tambali gi mais duñu bayyi waye dimanche na nek journée nationale ñepp nañu ñaan ngir milliards yi ñu genné annoncé na dañu jëlé talibé ci mbéd mi yalna yalna don safara ci ñom yalna don alkandé ci ñom yalna kepp ci sen kaw ci barké alcorane karim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh juma seigne modou gueye bu parcel juma seigne modou gueye budé ñu dëkk dakaru dakaru mbollem wa dakaru juma seigne modou gueye bu parcel unité thérèse wa dakaru gep convoqué nañ len señ moxtar ñu dekk fudul dakaru nak ñañu sekkal dañ len wax fan lañ wara dajé mais ñu dekk dakaru 11h bismillahirrahmanirrahim ñi ngi andak basmala tv taxaw tem ci fac seeni bëgg bëgg ci ay vidéo yu am solo abonné len ci suñu seen bi di basmala tv bu len faté bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu len amal njariñ basmala tv suñu yitté إياك نعبد وإياك نستعين.